bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant te di leen jéggulu toogaay bu yàgg bi ngir bi ñuy 17h muy 5h lañ waxoon waaye daa fekkoon salle bi am ay gan ñu fi nekkoon gan yi dañ ko programme ñu toon waaye 17h lañ waxoon dañuy tàmbali ba 19h waaye nag loolu ci dara mën nañ koo dabu alhamdulilah ñi fi toog ñëpp lépp luñ ci war a dox dañ ko dabu ñu ngi leen di jéggalu ci yàggaay bi léegi nag ñu leen ko waxee rek ak nag moom boo ko mës a def ñëpp ci am sa xel du dal da ngay jaaxle da ngay tiit defe ne maanaam xaw a jaaxle waaye bu ci dara daanaka moo Tuubaa gi ngeen nekk nii jógee Tuubaa gi moo ngeen nekk Tuubaa ñoo yam xanaa coono ba daal moo ci ne te coono bi itam bu ànd ngeen ak ñoo xam ne lu ci bari dañ leen ko moytul ci ndax coono bu ci nekk li ciy farata rek moo ci ëpp solo yi ci des yëpp ay coono yoo xam ne daf lay neex rek waaye farata yi moom boo ko xasee def daanaka ay ci des moom yow lay soob rek farata yi nag moom ñi fi ne dañ leen koo wax ak nag ren boo gisee mu xaw a deme nii bu njëkk ba ay 21 jours 22 jours 23 ba 25 moo ci gën a bari ren nag dana dem ba 30 jours li ko waral nag mooy mbas mi fi jóge woon tax na ba léegi sax am na dëkk yoo xam ne jeexagu fa te yàlla dem jàmm te duñ fi jaarati boo demee Màkka nag ñoom sax umra bi ren jii amuñu umra ji ren jii moom garaawuñ ko woon waaye aj gi lañ garaawal parce que comme nga ñoom dañ leen di conditionné léegi ne aj gi gannaaw léegi am monde bépp ñëw te fu ne la ñuy ñëwee ci lañ jógee ne léegi kon ci lañ indi condition yi na 60 bu amul 50 plus de 65 ans doo dem loolu wàññi quota bi lu doon def ay 3 millions ñu wàcc ko daanaka 1 million na 1 million quelques mois 1 million rek ñoo def ren 1 million yooyu nag moom lañ seetale ci monde bi ci diggante bi ñuy waaj it dafa gàtt daanaka bàyyi ba mu ne préparation yi ngeen gis yëpp ci benn weer lañ ko def li ngeen fa doon ñëw di bindu yu yëpp dañ doon yaakaar rek waaye booba mënoon naa xëy mën nañoo xëy sax nag dematuñu da booba xat na am na réewu Afrique yoo xam ne sax dañoo mujj ñoom dañu delloo seen quota na ñoom duñ dewati nga xat waaye Sénégal ñu góorgóorlu nag gannaaw xas nañ taxaw ci ne dañuy dem nañ góorgóorlu rek accéléré ku ne rek jàpp ci ba mu fexe bañ dem day loolu moo waral sax prix yi mu dem ba prix yi demee nii moo indi prix yu cher yi jàppal ne tubaab ñoom naar yi moom duñ perte dañuy def fu dërëm doon dugg ñu fexe ba def ko ñaari dërëm fu dërëm doon dugg danañ fexe ba def ko ñaari dërëm ak boobaay pèlerin beeg état yi ñoo koy yónnee fa lañ ko jëlee mooy loo tax mu demee nii waaye daawul demee nii loolu yëpp nag li ko waral mooy tax mu demee nii waaye nag incha allah yàlla dana def ñun ñi nga xam ne ñoo ngeen àndal ñoom ñi toog fi day leen leeral lépp comme dafa guddi daanaka wax ci te ku ne war cee wax début bi rek ubbi rek laa ci doon def wax leen gàttaay beeg lu waral mu dem am ba gàmmu bi ma bañ naan lu waral mu mel nii lu waral mu def nii loolu rek lañ doon waaye ci bopp dañ leen ko gën a leeralal ak lu ngeen jëm ci suñ kanam lu ngeen leen ko won wax su ngeen war a jaar bi ngeen war a def kañ ngeen war a def yooyu yëpp ak ku ci am question boobu wala loolu di jaaxali boo ko laajee dañ leen ko wax wasalaam jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa man wala wa baad mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo
waa àjjana muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen dalal ci pàkk bu tedd bi ci fii nga xam ne mooy kër Cheikhul Khadim fas yéene waxtaaneeg yéen tomb yu am solo mu jëm ci li nga xam ne moom ngeen soobu muy lu am solo di lenn ci keno yu lislaam yi ndax lislaam dañ ko taxawal ci juróomi keno muy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buniya al islaamu ala xamsin shahaadatu an laa ilaha illa allah wa shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. kon juróomi kenn yooyu moo ci la lislaam taxawee waaye yéen ñi nga xam ne suñu boroom dogal na ci yéen tudd leen boole leen ci ay ganam ndax yéen yéenay duyuuf rahmaan loola ngeen war cee gën a sant borom bi tabaaraka wa taala ndax nekkul ci coobare jullit bi suñu borom moo lay tudd rek nga mën cee bokk dogal ko ci yow nga mën cee bokk ndax nit am na lu nekk te suñu borom dogalu ko ci moom te yéen it ponk yëpp yéen a ngi ko doon jooxe muy kenn yi nga xam ne mooy téye seen lislaam yéen a ngi doon seede ne amul benn buur bu dul yàlla yéen a ngi doon seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la lu mu yónni ci mboolem mbindeef yëpp loolu yéen a ngi ko doon seede yéen a ngi doon taxawal julli juróom yéen a ngi doon asaka ci ñi ko man yéen a ngi doon joxe asaka yéen a ngi doon woor weeru koor kon seen ñeenti kenu yëpp yi taxawal yi dëgëral mbaar mi walla yi nga xam ne mooy dëgëral mooy kenuy lislaam yéen a ngi ko doon taxawee ba mu des kenu gi nga xam ne mooy tax seen ponki gëm mat muy xajjul bayt muy aj màkka aj néegu yàlla ba comme niñ leen ko waxee rek ci njëlbeen nekkul loo xam ne ci tànneef lay nekk suñu boroom moo koy dogal ci yow tudd la nga bokk ci ña ko war a joxe ndax mbir mi nekkul loo xam ne asaar la ndax buñ seetloo fii nga xam ne fi lañ nekk muy Sénégal da ngay wax ak xale boo xam ne parental la xàmmeegul sax soo seralee xolam lam lay ñaanal mooy yàlla ngay maam ba aj màkka yàlla nga gudd fan ba aj màkka loolu la lay ñaanal xale boo xam ne xàmmeegul kon li ñuy commencé mooy gën leen a dolli sant seen borom ci li ngeen ko santoon ndax yéen a ngi doon joxe ñeenti kenu yooyu ba mu desee leen kenu gi suñ borom tudd ci yéen ngeen fas ngeen am yéene bokk ci ñi koy joxe loolu tawféex ju rëy la kon dañuy ñaan rek borom bi tabaaraka wa taala mu mottali yéene yi ndax ni ñu leen ko waxee rek noonu la mbir mi tëdde du nit am na lu ne te ajul màkka man na ko ci kàttanug yaram man ko ci kàttanug poos waaye xëy na suñu boroom tuddagu ko ci ba tàggat ko ci ba mu war a bokk ci ñi koy joxe kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la suñu boroom tànn ren jii ngeen fas yéene koo joxe loola ak cant gu rëy la dañ leen di ñaanal rek ngeen mottali ci jàmm waxtaan wi nag dañ koy tënk ci ñaari étape rek lañ koy tënk étape bu njëkk bi mooy li nga xam ne mooy ziyaar bi ujaaj bi def al madinatul munawwara ndax
aj suñ ko doon wax mën nañ ko tënk ci ñaari étape yi rek maanaam étape bu njëkk bi jamono yi nga xam ne ujaaj bi mi ngi nekk biir al madinatul munawwara lan la fay def bu jógee Sénégal muy loolu tamit di lenn ci lu am solo loo xam ne jullit bu ne moom nga doon ñaan borom bi tabaaraka wa taala mooy teg sa tànk fa nga xam ne mooy dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy al madinatul munawwara dëkk boo xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tàggatee saxaabaam ya ko waroon dëkk boo xam ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon teg tànkam yu tedd ya saxaabaam ya doon fa teg tànkam yu tedd ya dëkk booba liggéey ba ngeen fay def ci la ñuy jëmale tomb bu njëkk bi kon loolu mooy tomb bu njëkk bi bu dee tomb bu njëkk bi tamit dinañ ci waxtaan lépp lu aju ci état bu Médine fañ fa war a ziyaar ak ngëneelul Madina barab ya fa nekk loolu yëpp danañ ci waxtaan ngeen dégg ko waaye du tee tamit da ngeen ànd ak waa Xaadim Rasul Voyage dem ba teg fa seen tànk ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala suñ jeexalee ci tomb boobu dañuy tuxu ci beneen tomb bi muy étape bu Makka bi boobu tamit incha allah ci la ñuy waxtaan ci li aju ci ngëneelul aj ak xeeti manasik yi nga xam ne moo am xeeti ajin yi nga xam ne mooy al manasik al thalatha yi nga xam ne moo am danañ ci andi ci ay leeral bu baax a baax a baax suñ ci jógee dem ci beneen tomb mooy lu aju ci yawmu tarwiya mooy Muna ak lu aju ci al mashaa'ir mooy Muna Arafat